wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. banqaas bu mag bi nekk ci biir Touba ca kanam di taxawaay bu rëy a rëy jëm ci askan wi muy commission sociale at mu nekk dina dajale koppar yu takk lool bàyyeekoo ci jullit yi waaye jëm ci néew ji doole yi ngir mbooleem seeni jafe-jafe mën a saafarawu. Serigne Mourtala Seck mi yor administration liggéey boobu leeral nañu ci yan fànn la commission sociale bu Touba ca kanam di taxawoo néew ji doole yi. li nga xamante ni mooy domaine yi commission sociale di intervenir mën nañu ne li ci jiitu rek moom mooy traitement médical bi nga xamante ni danañ ko defal mbokk taalibe bi ñëw indi ay kayitam yu leer yi wane ne dafa am jagadi yaram ñu xool nan lañ ko mën a jàppale nan lañ ko mën a accompagner it ca wàllu woowu ci fayal ko yi nga xamante ni loxoom xaw naa jote ginnaawam ngir mu mën koo fayal boppam. bokk na ci yi nga xamante ni it commission sociale da ciy intervenir mooy ay journée yu muy organiser journée yooyu li mu ciy jublu rek mooy ñi nga xamante ni journée yooyu day doon journée ay it journée fête ku ci nekk war a yaatal ci sa njaboot war a fexe sa njaboot sol lu yees war ci tënk rek njaboot gi bég ci bis boobu ñi nga xamante ni yàlla dogal na seen loxo du jot seen ginnaaw ci wàllu woowu ñu leen ciy jàppale. bokk na ci journée yooyu di journée sociale ramadan bi ñu koy amal ci biir koor gi waaye ci tabaski gi tamit yu mel noonu da ciy am ci korite gi ba ci màggal gi it yu mel noonu dañ ko ciy organiser mu nekk ay journée yu yaatu ya nga xamante ne dañ ciy séddale nature waaye dañ ciy séddale it espèce. bokk na ci yi nga xamante ne ñu ngi ciy intervenir commission sociale bi mooy wàllu logement loolu nag bokk na ci yi ñu dab nekkutoon yi nga xamante ni commission bi da ko judduwaale waaye comme que day répondre ci besoin population bi gis nañ ne lu mënatut a ñàkk la ñu ciy intervenir. at bii di 2019 nag am na liggéey ba nga xamante ni def nañ ko ci mu nekk liggéey bu yaatu waaye nekk liggéey bu am solo lenn li jëm ci xéewal yi ñuy yóbbu ca daaray kaamil ba dem ci jumaa ja ndax weer bu jot dina am ay xéewal yi ñu fa yóbbu waaye it ci traitement malade yooyu nga xamante ne atu 2020 bi def nañ ci plus de 23 millions. li nga xamante ni moom mooy jëm ci jumaa jooju te ma wax ko léegi atu 2020 bi it ñu def ci plus de 6 millions et quelques. ñu def ci journée ramadan bi it mooy loolu ñuy amal ci koor gi xool ci ñi dëkk ci périphérie dëkk bi mooy sancaan yi xool lan lañ leen mën a jàppalee ci bis boobu. daaw def nañ ci mooy 2020 bi def nañ ci plus de 32 millions. korité bi niki noonu ndax ñaar yooyu daanaka dañoo lëkkaloo waaye it dafa nekk weer wa nga xamante ne dépense yi day xaw a doy waar ci borom kër yi. ñi am doole sax dañ koy yëg waxuma laa ki nga xamante ni bu wàccee ngir mu yóbbu ndogu ci këram dana doon jafe-jafe. ci korité yooyu it dañ leen ci gestuwaale daaw plus de 10 millions génne woon nañ ko ngir loolu. ci tabaski gi ba tey yu mel noonu it dañ koy def au delà yére yi nga xamante ne dañ koy séddale dañ koy dajale nit ñi di ko indi ñu koy delloowaat ñi nga xamante ni mënuñoo amal seen bopp yére bu yees ñooñu tamit dañ leen di jàppale ci bis yooyu. ba ci tabaski bi nga xamante ne mooy tabaski 2020 def nañ ci montant ba nga xamante ni ëpp na 14 millions. logement yi comme ni nga xamante ni noonu lañ ko leerale léegi dafa nekk logement yi nga xamante ni bokkul woon ci sunu programme dafa nekk la nga xamante ni bokk doon ci luñ programmé waaye nag comme que dañuy dox ci bëgg-bëgg askan wi. gis nañ ne askan wi ñu baree ñu ngi ñëw ci biir dëkk bi di delluwaat waaye fa ñu nekk di fa suturloo bu tawoon tey ji ñu toog ci biti ñooy yem. ñu mel noonu nag gestu leen da ci am solo donte bokk doon ci li ñu programmé ci 2020 bi. yooyu nag engagé woon nañu ci fukki kër ya nga xamante ni au moins kër gu ci nekk dinañ la defaral néeg. dinañ la defaral tamit ay wanag dinañ la defaral waañ dinañ la defaral benn mbaar ma nga xamante ne dinañ ci mën di féexlu loolu tàmbale nañ ko te am nañ yéene it mu nekk la nga xamante ne luy gën a yaatu lay doon. beneen domaine bi nga xamante ne ñu ngi ciy intervenir moom mooy comme ni ñu ko waxee léegi ci màggal gi it yu mel noonu dañ ko ciy joxe
yii ma lim nag mooy yi nga xamante ni ci tënk mooy li Touba ca kanam commission sociale di amal ci ay programme annuel moom nag mooy li nga xamante ni moom la defoon ci atu 2020 bi. am nañ yéene bu baax a baax ci njiital Serigne Mourtada Mbacke mi nga xamante ni moom mooy njiitu commission sociale yokkaat liggéey bi maanaam yi nga xamante ne mu ngi fi woon ñu gën koo dëgëral waaye yi nga xamante ni it gis nañu mënta ñàkk te ñu war ko cee dolli ko ci. bokk na ci boobu rek bi ma ci mën a lim mooy soxna yi nga xamante ni dañuy nekk ci biir dëkk bi yàlla dogal ñu am ay borom kër wala sax ñu amoon borom kër mujj ñu ko te yàlla dogal sëy ba yàlla dogal ca la gën ñooñu dañuy gis ne dañu am ay jafe-jafe ba ci dañu leen di yóbbu sax ba ci tàll seen loxo di ñaan ñooñu it xalaat nañ jàppale leen ci nan lañ mën a def ba moom si ba yor seen bopp ci mën a am liggéey waaye nag liggéey ba nga xamante ni dinañ ci mën a suturlu dimbali ci seen njaboot waaye dinañ ci mën a suturlu it jàppale ci seen ay borom kër. yooyu it ay naal la ya nga xamante ni commission sociale bu Touba ca kanam am na ko bi nga xamante ni it moom moo ci mujj te tàmbale woon nañ ko xanaa dañ koo gën a bëgg gën a dooleel ndax gis ne bokk na ci yitte yi waa dëkk bi gën a soxla mooy li jëm ci wàllu toilette yi moom lu xam naa lu yaatu lay doon waaye lu ñuy tàllal loxo it mbokk taali bi yëpp lay doon ndax xaw naa doy waar lool nit nekk ci këram nekk ak njabootam nekk ak dëkkandoom waaye amut wanag bu mu mën a suturloo ba bu war a génn sax day bàyyi ba guddi jot ba kenn du ko gis mu mën a dem ngir sutura loolu dafa nekk situation bu doy waar te yaatu lool ci sunu dëkk bii di Touba te it nekk ci yi nga xamante ni yellu la am ci biir dëkk bi yooyu moom dinañ ci tàllal loxo mbokk taali bi yëpp tàllal loxo it comité directeur bu Touba ci kanam ci loolu ngir yi yëpp mën a yemm yii nga xamante ne mooy programme yi ñu lim ci 2020 bi daaw def nañ ci plus de 140 millions yooyu nag ni ñu koy dajalee ku ne xam na ko ndax 140 millions yooyu amut lu ci génn ci compte Touba ci kanam maanaam comité directeur validé wul ñuy jox budget Touba ci kanam ñu koy jox budget commission sociale waaye fu muy jógee rek mooy murit bi joxe addiyaam muy 1000 francs yi nga xamante ne moom lañ sas murit bu nekk ci bu ko mënee lay des ca poosam nu mu toll donte juróomi dërëm la donte 100 francs la donte juróom fukk la mu tàbbal ko ci biir social bi yu mel noonu la ñuy dajale waaye dem ci yenn partenaires yi nga xamante ne am nañ ak ñoom relation ci association bi muy banque yi muy ñeneen ñoom it ñu xool lan lañ ci mën a jàppe ba yii yëpp mën a antu kon daal sunu kàddu gu mujj rek mooy tàllalaat loxo mbokki taalibe bi yëpp ak fu ñu mën a ne waaye tàllalaat loxo bépp jullit ba nga xamante ni mu ngi yëngu ci dimbali ak dimbalante ñuy gën a gestuwaat liggéey bi te xam ne am na portée bu rëy ci population bu Touba bi te ñu baree bari ñu ngi ciy gis seen bopp. taxawaay yu am solo bari te wuute la commission sociale bu Touba ca kanam nekk saa su ne muy soññaat ci liggéey boobu mbooleem taalibe yi ñu yokk seen jaayante yi nga xam ne moom la ñuy jébbal néew ji doole yi. képp koo xam ne bëgg naa jaayante ci liggéey bi mën na koo def ci numéro yi nga xam ne mooy affiché ci écran bi. am na Wave am na Orange Money lépp lu waay mën rek ñu àndandoo jàppale néew ji doole ji nga xam ne ñoo nekkee ci biir Touba ak li ko wër. wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat